أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي مكي إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله mbokku jullit yi mbokku dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi seen mbokk seen wëllëre seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore Cheikh Omar Foutiyou Tall moo dellu siwaat ci seen Jamaa TV ci seen émission xam sa diine ginnaaw bu nu sante sunu borom di julli ci sallallahu alayhi wa sallama sunu borom yi nga xam moo nu may ñu fekkee ndax bu ko neexan du nu fekkee am na ku fekkewul te gënu na ko kon bu nu fekkee ñu ngi koy sant xam sa diine nag tey mu indil nu thème boo xam ni li arab di wax naa li kulli makaanin maqaalun jamono ju nekk ak waxoom te li yëngal jamono waxuma li yëngal Sénégal de li yëngal jamono muy borom jamono di Seexul Xadiim nga xam ni boo demee xol yëpp ak xel yëpp moo ko logé lu waay di mën a wax fi mu ne lu dul Tuubaa saful xorom tey nag xam sa diine ñu am sunu invité sunu sëriñ sunu mbokk sunu xarit sëriñ Jóob bu Seex Saalihu Mbakke nga xam ni Seex Ahmad Bamba radiyallahu anhu kenn xamu ko ku dul yàlla kenn xamu ko dayoom ku dul yàlla sunu borom subhanahu wa taala moom rek moo ko xam waaye alquran mooy wax ni waskur fi kitaabi Idrissa na ngeen fàttaliku lenn ci Idrissa waskur fi kitaabi Moussa na ngeen fàttaliku dara ci Moussa ngir lan mu yokkal leen seenu ngëm yokkal leen seenu njàmbaar looloo waral tey ñu bëgg a fàttaliku tuuti rek ci Seex Ahmad Bamba radiyallahu anhu mu gën a yokk sunu cofeel sunu imaan sunu pas-pas ci Seex Ahmad Bamba radiyallahu anhu kon bu ko defee ñu jox rek sunu invité mu daal di nuyoo muy Serigne Diop bu Serigne Saalihu Mbakke asalaamaaleykum wa rahmatulah Serigne Diop. auzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaqa auzu billahi min asheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa surriyataha min asheytaan rajim rabbi auzu bika min hamasati sayatin wa auzu bika rabbi an yahduroon bismillahi rahmani rahim la hawla wala quwwata illa billahi alil asim subhanaka la hilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh Serigne Diop bu Serigne Saalihu Mbakke. yow oustaz. ñu ngi lay siyaar. kazalika. ñu ngi lay siyaar lu bari te di la jaajëfal. te di la sant ci dalal bi. te di la jox sa wàccuwaay. yow ak ñi nga xamante ni yéen a seq barab bi. yow ak ñi nga xamante ni. ñoo lay faral di dégloo ko seetaan. kenn ku ci nekk fa nga nekk jox nañ la. sunu loxoy xol. ñu ñaan sunu borom. li tax ñu ñëw fi. li tax ñu ñëw fi. ak li tax ñu war a waxtaani sëriñ bi. ñaan sëriñ bi mu teg ñu loxo ci barke Xaadim. amiin ya rabbal alamin amiin ya rabbal alamin. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ndeysaan kooku mooy Serigne Diop bu Serigne Saalih soo bëggee xam kenn mooy Seex Ahmad Bamba radiyallahu anhu soo bëggee xam fan la jàngee soo bëggee xam lan moo waral yoonu géej gi soo bëggee xam bureau ba ca Ndar kañ la ak lan moo ko waral soo bëggee xam Seex Ahmad Bamba radiyallahu anhu ñaata yoon la tukki may nu nopp tuuti ci kanam Serigne Diop bu Serigne Saalih di koo xam ni dundam léppam Seex Ahmad Bamba radiyallahu anhu yow mi nga xam ni nag yaa soxla dara ci Seexul Xadiim nga may nu nopp tuuti danoo fàtte li naa lu la jigee nga fàtte ko muy ku mel ni jëwrin Lamine Sarr di sunu jëwrin fit di directeur de programme ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal gudd fan ak wér ak sutura ak teraanga di ci teg DC moom it wuri ba
waxtu wi nu jot moo tax ba sax ñu xaw a fët DC ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ñaanal sunu boroom subhanahu wa taala yal na la doole taxawu kon bu ko defee ñu daal di jublu ci li nga xam ne rek moo nu fi indi li nu fi indi lan la xam leen nit ci Cheikh Ahmad Bamba ndax Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu kenn mënu xam léppam boo doon waxtaane dundam at mi yëpp mënu ko jeexal kon boo ko bëggee waxtaane ci ab émission wala nga bëgg ko waxtaane ci benn bis mënul nekk xanaa dañ ci muskay tuuti rek Serigne Diop bu Serigne Saliou li ma lay laaj ñëpp ñoo ngi jàkkaarloog ñi nu seetaan ñi bëgg a xam Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu mooy kan ci zahir ndax ci baatin kenn xamu ko ku dul yàlla mais mooy kan ci zahir waajuram wu jigéen waajuram wu góor ñu bëgg a xam kan mooy Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu moom mi nga xam moo waral màggal gi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. yaa oustaz ñu ngi lay siyaar. niñ ko waxee woon léegi rek. naan jëwriñ ji ñu fi indi tudd nga ko. naa nañu dem ba egg ci cëppaandaw ga. yaa ngi ma laaj jaamub yàlla. yaa ngi ma laaj. liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndeysaan. yaa ngi ma laaj. koo xamante ni ab sénégalais la. wallaay ndeysaan. yaa ngi ma laaj koo xamante ni nit ku ñuul la. yaa ngi ma laaj koo xamante ni ab sëriñub daara la. allahu akbar. yaa ngi ma laaj koo xamante ab intellectuel la. muy xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan. fi ñu koy njëkk a tàmbalee. xam naa ne wax mooy kan. lottu nañ ci. ndeysaan. waaye way juróom bu góor. mi ngi tudd Serigne Mor Anta Sali. Serigne Mor Anta Sali Mbàkke ndeysaan. mooy bàyyi Serigne Touba. ndeysaan mooy waajuram wu góor. waaw. ñu ngi cosaanoo Mbàkke. gi ci wetu Touba. Serigne Mor Anta Sali moomu. mu doon koo xamante ni fànni xam-xam yépp daf koo peeg. suñu borom dimbale ko mu samp daara. yor njabootu boppam. ak njaboot goo xamante ni dañ ko koo jural. ndeysaan. mu yor leen ni sëriñub daara di def. di jàngale alxuraan. di jàngi xasiida. di jàngale xam-xam. di yare. ndeysaan. ci la nekkoon. Mam Mor Anta Sali. sëñ Mor Anta Sali. ndeysaan muy bàyyi sëriñ Touba. ndeysaan. way juróom bu jigéen. mu ngi tudd soxna Jaaratullaahi Buso. mu doon ab sénégalais. di ab kaw-kaw. ndeysaan. cosaanoo. ca Fuuta. Mam Mor sëriñ soxna Jaaratullaahi Buso moomu. mu doon koo xamante ni dafa jàng alxuraan. jàng xam-xam. ñu yar ko. ñu jox ko Serigne Mor Anta Sali. am na ku jiitu suñ Touba. ñu naa ko Serigne Mor Jaara mooy magi mag. Serigne Mor Jaara mooy magi mag. waaw suñ Touba mag la. suñ Touba ponkal la. suñ Touba ngand la kon. allahu akbar. kookaay kan moo tax ñu ne ko magi mag. laa ilaha illallah. mag gi mu doon mag képp dafa doy. wallaay léegi ndeysaan. nag ñu ne yow yaa ko mag. kon yow ana nga ak yow ay kan. soxna Jaaratullaahi Buso. moo andil. Serigne Mor Anta Sali. Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Sall la tuddoon. ak njëlbéenam. Cheikh Ahmadou Bamba Sall. allahu akbar. Serigne Mor Anta Sali daara ji mu doon jàngee. dafa am ku ñu wax Cheikh Ahmadou